préparé bis bi àdduna wërngël këpp man maa gis baax ay chinois yoo xam ne dégguñu dara ci wolof. man kon jeex na. way yow ma ne way yow ma ne ko wala Seck Sénégal moom garaaw de. jeex na kon jeex na ni ma ko jaxasee ma garaaw. wala Seck Sénégal man way yow. li ma neex ci yow yaa sa papa da ngeen dégg chinois. non dama koy fortaatu rek. waaw damay fortaatu rek. namp fu ma nampee chinois. baax waaw yaa gis ne tax ma namp chinois. ni nga waxee ni kay waxu chinois nga wax. gis naa fii Sénégal. ay kilifa yu ponkal yoo xam ne kenn tudd seen tur. dañuy dem Genève. billaay non maa leen fekk ñu tampon seen i passeport ay ponkal la ngi fii de. waay wax dëgg ko. gis naa fi ay kilifa yoo xamante ay patron. gis naa fi ay député. gis naa ministre ñoom ay caaya. pour Genève su ma tuddoon seen tur ngeen ministre non ma xam loolu. damay tudd kenn. kenn il faut que tudd. Aly Ngouille Ndiaye. ma ca wan ñoom xob ma. ma ca ma ñoom xob ma. waaw day dem. waxoo dara de. ngay ñemewul loolu. mu répété. waaye yow fecc bu yàgg waaye fecc bu ko doon fecc sax. waaye am na ko doon fecc li. waale yéeg. waay yéegal. yow na loolu laay tere. public bi dañoo soxla. waaye ñaar ñi nit yéegaat. naaj bi taxaw Bercy rek. waaw. allo Bercy. arena. waaw arena Genève garaaw da ngaa juum. xam nga daaw la demoon Bercy. waaw daaw la demoon Bercy. ma dem ba aéroport. waaw nga dem ba aéroport boppam ci avion bi. dama waaj baax dafa fees. waaw. ma sama xol bi jeex. non waaye keroog nag. parce que yaakaar de. tàggu sama waa kër ñëpp ñaanal ma. billaay ma yor sama xol ba aéroport. yow nag baax yow nag xam nga la yow nag. aéroport ba ca kanam waa génn c'est que yow nag avion bi ne ma ni bon waaj baax avion dafa fees quoi. non yow xam nga yow lu tax ñu gars yi wàññi la soo waxande bi. wala si laa yor nag. waxande la. ñu weñ. waaw. waaye dama lii fu mu jëm mënu ko Bercy mënu lu ci dem mënu ko dara xaalis rek laay wuti. waaw mënu may wuti ngay wuti. waaw waaw. daaw bi may dem Paris. waaw. maa dugg ci avion bi toog naka toog kos bi ma sol. non naaj ko laa doon def erreur. waxoo jàmm de. ma jóg fi ma toog. waaw wuti chauffeur avion bi. boobu pilote bi Ismaïla la tudd chauffeur bi. ma ñëw ba ci chauffeur bi daal di ko ñaan ndox. mu ne ma demal toog da ngay toog commandé. man daal fi ma naan ko merci naan nii rek. ndeke dama dóor pause bi defoon mbóoti la dóor. mbóoti jóg mbóosam naaw dal ci pare-brise bi songu chauffeur bi. avion bi boobu ñu ngi jub benn rond-point. waxoo jàmm de ci kaw bi. rond-point Burkina côté Burkina la. ci rond-point bi ci kaw asamaan. mais chauffeur Sénégal yi ay nañ de. waaye déet rom. nii la def avion bu rond-point bi. ci kaw asamaan daa mi rond-point. nii. baax mi ñu mel ni. boy sama ndey koroog laa tiit. déedéet kay. wër rond-point bi chauffeur bi xam. ci kaw asamaan avion bi ne nii. maire doon jaay ci rond-point bi yuuxu. ah doo wàññi. dina dal ci kaw asamaan si la maire ne di jaay. am na baax baax yow itam. yow danga am na garage am rond-point am. waaw waaw Burkina dégg nañ la. yow Burkina bi nga wër ci asamaan avion yi. rond-point ci kaw lamp bi tàkk na. laaj chauffeur. nice. waaw. jaru nga ne xëy na naaj de jar ngaa xëy naaj de tey moom yow yaa jàpp sama franc grand délit amoo loo ma waxal. amoo loo ma waxal bu mu tëyu salam bi di nga mës a dugg ci kaso bi. waaye yow bu tëyu salam bi di nga mës a dugg ci kaso. baax nag barke alxuraan wax fi tey li nga wax na ba jiñ ma tey dina laa ci wax. yow. waaw Aly Ngouille Ndiaye day dem Bercy. day dem Sénégal. waaw ah kay yow looy wax sax. Arena de Genève. Bougane Gueye Dany. yàlla yaa ko wax yee. ci njëkk yooyu moom yëpp doon fecc temps yi njëkkee bu ko yóbboo sa Arena. mooy doon def nii. Wally Seck waaw yooyu Wally Seck. non yooyu jamono kii la ñu. mu waatu coon Seck bu njëkk bu xam ne kii nu mu tuddati. Kilimanjaro ay Bougane bëggoon Kilima. xam nga dara Oxford la sol yu xonk yi. maa xam Oxford. jiital pil weer teg ci Oxford. waaw na nga fex boo pare na nga xam ne wax ji yaa ko wax. bu ñëwee rek gànnaar ma leen nii. wax ji moom yaa ko wax. yaa ko wax ji laax boo waxee xamal ne yaa ko wax. bu gaay bu duggee Kilima. waaw du toog ci photo yi de. foofu muy toog. tabur yi lay am. d'accord wax nga dëgg bi jot. pour moom mi gis ko. moom la ko nii jeune homme. waaw Bougane tëb. salut ça. pour mu gis ko. muuru tabur yi taxaw ci. bu ko deful dee daa gàtt. match bi. Bougane demoon na ba ne clip bi bu ko coon Seck di def na ma ko jox. moom mu def pour Bougane door ko noonu coon na ko non yow sama goro ngay doon garaawal. waaw xam nga yow Bougane mu taxaw di match rek. waaw di match. waaw naaj match naka la. maaju man sax ma dinaa fa defa maaju da nga doon sukkee ba ci suuf ay maaju tojoon na fi nag laa ilaaha illa Seck naaj da topp Bougane nag da nga xam ci moom lu bëri da nga koo topp man maa ko toppam yow carrière Bougane nag bu xam te am yaa ko ndax lii nga fi wax lépp man mosuma ko xam yaa ma ko wax ci moom man naaj te ma la bàyyi ak émission bi dem comme yow ginnaaw da ngay fen tourné doo foo xam li nga fenoon sa fàtte nga fi mu nekk nii waaw baax yow itam yow xanaa daf nga ma bëgg a def wala la bi amul dynamo wala croix wala mais baax yow wér nga waaw te na nga wax Ana Faye nag loolu muy yaakaar du am. lan lay yaakaar. du dem arena ba de man waa yaay naaj lu muy def arena. sa yaay wax nañu waxoon dëgg nag baax yow yaa ne ma sa yaay moo ne day dem. non billaay bi ma waar yóbbu woon na ma oto table ji ndaw ca boori arena ma fay saaf sama gerte gi rek arena ko fay saaf gerte.
sa yaay mu ngi jaaf nan nuyoo waay. asalaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk bitim réew nuyu nan ñëpp siyaar ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ñëwaat fii seen émission bi ñu naan rajo Kankan daan fii ci seen TV Zik FM ak Actubet.net yow mi nga xamante tamit yaay fenal Bougane Gueye Dany ba tey boole ci Mbaye Seck mi doon fenal Bougane mi tam Mbaye Seck man Mbaye Seck dafa ne tax ñu koy dagg dara Mbaye Seck da mën na fi kaw Mbaye Seck jàmbaar la waaw booy xamala moo ma gën a neex cool Mbaye Seck la caam la waaw Mbaye Seck lii jar na nga may feneen. Caam dafa bari affaire fu mu fekk Mbaye Seck indi ko Mbaye nag jekk na ko Caam bàyyi li may def quoi ko ma ñu ko Mbaye Seck dem appelante yoo xam Caam fekk Caam nekkoon ci ambiance Caam dafa na genre ko ay demande la ak yooyu Caam naa ne di fecc ko gën a rek gis police mu ne ni police Mbaye Seck lii jar na nga yóbbu police Caam woon na ku ne billahi karo kay ñu Bougane nag Caam de war a ba woo benn maire boo xam ne ni gaañu na bu yàgg ndeysaan pour billahi maire bu gaañu waaw ñaa ko Caam gëmal yàlla kii gaañu na bu yàgg mu nag maamu Mbaye Seck la ñu am nga kii bam gaañoo tey kenn da xamati kañ la police ndeysaan kii maamaati maamam la allo waaw kooku Mbaye Seck daa fette de kooku ko nice ponkal maa ngi gis nga nice gis nga ñun waa rajo Kankan duñ dowul kenn mukk nekkuñu fi di tagg kenn mukk waaye ku fi def lu baax ñu wax ku def safaan ba ñu wax wallaay waxati ko baax Omar Gueye ministre de pêche maire de Sangalkam waaw Gueye Ndioro toj na dëkk bi Sangalkam a wax loolu toj na dëkk bi nooy na nepp nga ni sunu patron yàgg naa ak moom Bougane Gueye Dany nag Sénégal gépp bëgg nañ ko waaye dafa bàyyi Sangalkam nag lan la boycotté du yoon Omar Gueye moom Sangalkam waaw loolu moom dëgg la Sangalkam daal kon na ko bàyyi Omar Gueye bàyyi ko Omar Gueye waaw na ko bàyyi Omar Gueye Omar Gueye ministre de pêche ni dëkk fa mu dëkk sax nag ni dëkk dëkkam ñaari rakkee ca Ndar ma nga Ndar nii at mu jot mooy demal Macky Sall très bien Bougane a ngi foofu waxtaan ñaar rakkee waaw yaay kookoy borom gisoon na fa Bougane yaa Bougane a dende très bien jox ko loxo te nga wax mu bàyyi la ak Sangalkam waaw waaw te moom mu jël fan Ndar na jar nee na Bougane bàyyi na ma ak Sangalkam jox naa ko Ndar ak li ko wër très bien waaye ku ne nag waaw loolu la lii ay nit kon wallaay wallaay nee na maa ngi ko akalaat maa ngi ko téye nii waaw waaw ay wóol la ren mu yow ndeysaan Amar Gueye mi ku baax la jërëjëf Bougane Gueye xam nga moom it kenn gënu ko Bougane yaa moom Ndar yaa moom réew mi waaw waaw waaye Sangalkam bàyyi ko Omar Gueye Gueye Ndioro waaw waaw moo ko moom ministre de pêche na ko bàyyi ak moom la yoon sax ndeysaan lii mooy politique wallaay wallaay wala ñoom ñaar bokkuñu parti waaw waaye ñu ngay saafonte ca ndax ca ñaar rakkay ca ndax bu jegoon Bougane musiba am Bougane dëgg naa solo no fenalaw do l'asper la yóbbu xam tey mu ne waaw pisol allo waaw Moussa Fall day jeg ci ne parti Serigne Touba am na ku ma dóor xeer naka de Bougane yor pere bi diggante dañ ko fet am na koy woote am na koy woote allo la Bougane mooy góose ma góose déedéet wallaay jàmm waaw wallaay dama doon ree wallaay baax wallaay kooku Youssou Ndour maa jigéen Ndour kan Macky Sall ci moom maanaam nee na Macky Sall bu tëddee na nelaw lu koy nelaw moom moo ko géré parrainage yëpp fu mu toll nii parrainage moom Youssou Ndour moom géré Youssou waaw Youssou vraiment dëgg la quoi xam nga yow tam aussi ñun say nijaay lañu say kilifa lañu yàgg nañ xëy xam nañu baax vraiment dafa am yoo xam ne bu ñu la ko waxee sax war ko xam kon ñu ko waxul sax war ko xam musique la ñëpp xamee musique nga tax Sénégal bëgg la waaye bu bëggee dugg ci affaire parrainage gis nga daaw li la fi daloon ba ngeen fekkee ma fi boole gis nga ko li la daloon waaw kon jàpp gëmal sa bopp da ngay dimbali Macky Sall Youssou Ndour te nga bañ a dugg ci te nga yem ci musique bi te pàkkar ñi ne dindi fekk ma ci boole def génne ma ci boole na ci génn waaw génn ci defal génn doo ko def defal génn ma nan du ko def waaw Youssou waaw baax na kon defal lu neex xam nga Youssou nag neexul waxal Youssou Ndour neexul waxal de dëgg la bopp de nee na moom daal la ko assuré waaw buñ koy wax koy buñ koy conseillé dëgg yàlla dañ koy conseillé génne ma ci booy la waroon def li nga wax nii la waroon def te njob ba dem gànnaaw kon nag gars yi lee fi ñëwoon tey seen émission rajo Kankan jërë ngeen jëf wasalaam yàlla seen jus de fruits Amazon moo leen doon may seen émission rajo Kankan. Eh négro, ce son là, ça peut pas chauffer, il est trop sale. La tête d'homme, mais il sort quand ce putain de son, il sort quand? Sen TV, bienvenue chez vous. téléspectateurs yu Sen TV ñu di leen nuyu di am mbégte bu waxtu yu jotatee rek ñu daal di teew waxtaan ak yéen ci biir seen show émission bi leen wéttali mais aussi bi amal waxtaan yu am solo lépp loo xamante ne actualité la ak la cay topp dinañ ko waxtaan ak yéen Myriam lu njëkk nag bu ñuy waxtaan ak ñi moom mooy nuyu leen ndax moom mooy porte d'entrée bi ma ginnaaw nag bi ma la nuyoo
ma bàyyi la nga nuyoo ñi ñuy seetaan. ay ca Salma kon ni ko waxee rek noonu la dama lay fay rek daal di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo la Sen TV rawatina seen émission préférée bi di Sen Show donc nag Sen Show dañuy ñëw ci kër yi di leen wéttali waaye tamit di fi amal ay waxtaan yu am solo donc nag ñu koy tàmbaleek li nga xamante ni rek mooy actualité El Hadj Mouhamadou Ndiaye Doss di fi sekk waxtaan ak ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na lool ci sujet bi ñuy traité Salma tey actualité bi ñu koy teg ci ñaari ponk. waaw tey ñu koy teg ci ñaari ponk yi nag ba tey rek dafay laal li nga xamante ne moom mooy présidentielle 2019 bu ci njëkk nag dañuy waxtaanee wàllum parrainage bi nga xamante ne jib na tey nag ñi ngi ciy dalal moom mooy waa gëm sa bopp ki leen fii teewal muy wuyoo ci turu Pape Thioune Alaaji Ndiaye Doss moo koy dalal ci plateau Sen Show waaye bu ñu noppee foofu ba tey dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne rek moom mooy présidentielle 2019 ak alliés yi nga xamante ne rek commencé nañu positionné wu ci noonu nag dañ ci dalal ki nga xamante ne moom mooy Fat Thiam aussi ci kanam tuuti rek dinañ ko dalal jàmm ci plateau Sen Show kon tey actualité yi noonu la fay tëddee Alaaji nag bu paree dafay jox Miss Santé tey la yan conseil rek la ñu nar a indil ci show bi. ni nga ko waxee noonu la El Hadj Mouhamadou Ndiaye Doss rek bu paree dafay daal di jox Miss Santé Bintou Kane Salma moom tamit mu nar a ñëw ci ay conseils yu am solo en tout cas nekk na ay recommandations yoo xamante ni rek boo leen ko defee dina leen dimbale lool ci seen wàllu wërgu-yaram donc tey nag ñu nar a ñëw ci fruits et légumes yi nga xamante ni rek kenn waru koo éplucher maanaam kenn waru koo xolli donc yan fruits la bu si kanamee tuuti rek Bintou dinañu jox liste boobule donc ñu ànd ceeg moom waaye dañuy daal di tëj rek ak ki nga xamante ni mooy Ourey Fall muy faral di wax ne nag ñun ne censé ignorer la loi tey ci wàllum droits et devoirs Salma mu nar a waxtaane beneen sujet bu am solo. waaw tey bi ma ko laajee nee na ma concours d'infraction moom lay waxtaane mais nee na ma ginnaaw ba nag dafa am loo xamante ne dafa nekk actualité aussi mooy arnaque yi nga xamante ne dañ ko seetlu bu baax a baax mu bëri ci Facebook bi nee na ma kon dinaa ci ñëw moom tamit dafa mel ne rek tey dina waxtaanee ñaar yu am solo rek lépp lu ci wàllum yoon wax aussi dina ko wax ndax wax nga ko nee na kenn rek warul ignorer li nga xamante ne moomu jëm ci wàllum yoon wax naa ko nee na am na ñoo xamante ne demuñu fac droit jànguñu mais Ourey daf fi nekk pour xamal leen kon nañ ko xaar ci plateau Sen Show ay ca heure bu baax bi jot na nañu tàmbali émission bu neex bi Pape Thioune ñu lay dalal jàmm ci plateau Sen Show. Asalaamaaleykum ñu ngi ay ca Alaaji kon loolu la ñuy tijjee actualité yi ma jox la kàddu gi Alaaji man dama ragal sa ay reetaan nag bu ñu tijjee émission bi bëgguma ko daal. maa xam ne waa ji daa yàkkamti rek waaye yàkkamti na musiba non dafa gëm boppam rek. Salma jaajëf ñu ngi lay nuyu di nuyu Myriam di nuyu téléspectateurs yu la chaîne leader rawatina ñi ànd ak ñun ci seen émission Sen Show Pape ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. Pape gëm sa bopp ngeen woote. waaw gëm sa bopp. mu war ku nekk ci ñun. bépp doomu aadama buy dox ci àdduna waxuma la nga nekk jullit ak koo mën ci doon wareef la ci yow nga gëm sa bopp. da nga ni sunu ëllëg war naa doon sunu mbir notre avenir notre affaire mu doon kaddu goo xamante ni yëkkati ngeen ko jubluwaay bi lan la. jubluwaay bi mooy d'abord maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi bàyyi lépp di seetaan seen émission bi di Sen Show di nuyu soxna yi ñu ma fekk ci plateau bi ci dalal bi ngeen ñu dalal. gëm sa bopp ni ñu koy waxee rek d'abord du parti politique du mouvement politique gëm sa bopp gis-gis la philosophie la parce que sunu borom moo njëkk a wax yonent bi ni ko gëmal sa bopp gëmal li ma la yónni balaa nga koy gëmloo nit ñi ci suratul baqara la vache ci 2 derniers versets yi muy amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun donc gëm sa bopp mooy tax nit ki xam ni mën na réussir sànq am na loo wax sànq ci suuf nga ni moom nit ki dina gëm boppam bañ a wóolu boppam parce que lu am solo la mais gëm sa bopp gisin la buy wax nit ki ni ko bu fekkee bëgg nga réussir soo ko gëmee def ci pas-pas ak li ñuy wax volonté mën nga réussir moom la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax ni seule la volonté est importante gëm sa bopp pour xam ni liy jëmale réew mi kanam du jóge ci kenn ku dul ci sa bopp maanaam développement personnel la d'abord. voilà li nga wax ni da nga yaakaar lu bees ci askanu Sénégal loolu nga yaakaar. da nga yaakaar ni Sénégalais yi xamuñu yow lii ngay wax. dama ni la da nga ni notre avenir notre affaire. nit mën na xam te du jëfe ma jox l'exemple man le 3 février bi Bougane ñëwee résidence Lat Dior bi mu defee discours am dëgg la daan naa dégg les mêmes discours mais ak ki ko wax am na yoon bu ma jëloon bàyyi naa ko topp yoon bi parce que discours bi marqué na ma lan moo tax yàlla wax yonent bi ne ko fa zakkir in nafati zikra del fàttali ndax dina jariñ nit li muy fàtte moo tax yonent bi ni yàlla ne yonent bi del fàttali ndax dina jariñ fa zakkir in nafati zikra maanaam fàttali gi nag am na ñoo xam dina leen jariñ même bu dee benn nit la
parce que defar benn nit moo ëpp doole àdduna ak li ci biiram donc man gis naa ci njariñ bëri na ndaw ñoo xam ni toogoon nañu peut-être di xaar ni bu ma état financé wul du ma dem mais bi ñu déggee discours gëm sa bopp xaaratuñu état bëri na ndaw yoo xam ne ñi ngi toogoon duñu jéemuñu dara nekk seen kër seen yaay wala seen i mbokk di leen wax ni leen toog leen yoonu ndaw du gaaw mais bi ñu déggee discours gëm sa bopp ñu gëmal leen ñi leen bëri na ñu fi réussir ñoo xam ni peut-être jànguñu jox la exemple Serigne Boub daaray Kokki la newoon di tag alluwa ci lupp bi tey réussir na. da nga yaakaar ni ngay wax ni yëpp yu bees la. dama ni dans la vie sunu maam daf ñuy faral di wax ni. lépp loo gëm ci àdduna bi moo xam mag nga moo xam ndaw nga mën nga ko réaliser. amul lu bees lenn loo nga xamante ni gëm sa bopp indil nañu ko ci wàllu doxalin ak ci wàllu gis-gis bu ñu nee. par exemple dafa am beneen philosophie bu bees benn gisin ak beneen doxalin bu yees boo nga xamante ni yéen da ngeen ko duppee gëm sa bopp ñu yokk ci wóolu sa bopp ngir ëllëg nga mën a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy nas ak nocci philosophie boobu nga xamante ni génnee ngeen ko ak waxtaan wi ba fii ban impact nga jàpp ak ban degré de pénétration nga jàpp ni am na ko ci la population sénégalaise. On a fait 67 000 kilomètres de route. dëkk boo xalaat ci Sénégal dugg nañu fa. man rek j'ai fait 14 régions. waaw 600 et quelques collectivités locales. Absolument. kon ba tey du lu bees. impact bi mu am. voilà. impact bi mu am Alaaji est-ce que doo leeral ne loolu bi nga koy def defoo ko pour gëm sa bopp da nga ko defoon pour liggéey. Absolument. waaw non loolu laa ko bëgg kii rek loolu laa ko bëgg dama ni impact bi mu am. moo waral tey ñëpp ngi jug def masse di wax ni dañoo bëgg a bokk ci mouvement gëm sa bopp. moo tax moo waral impact bi mu am bu fekkoon gëm sa bopp amul impact tey ndëgg sërëx yi ñuy lalal du am vrai ou faux bu fekkoon ne amul impact ci Sénégalais yi ba tey ku nekk dëkk bu ne ñuy woote partout naan dañoo bëgg a bokk ci gëm sa bopp partout laa wax dëkk yoo xam ne sax yow imaginer woon ni que ni turu dëkk yooyu am na ba à Thiès ñoo xam ne am na fu ñu nekkoon gis la philosophie gëm sa bopp xam ne lii mooy yoon wi mën a jëmale suñu réew kanam ñun dañoo bëgg a bokk. aussi Pape Thioune yaa ko wax léegi gëm sa bopp benn philosophie la boo xamante ne bu ma la déggee ci say première explication dafa mel ne da ngeen bëgg a sensibiliser askan wi ñu daal di gëm seen bopp daal di liggéey et tout loolu lan la jotee ak laaj réew mi bu dee yéen mouvement boo xamante ne li leen tax a jug rek mooy wax askan bi ñu liggéey daal di leen di sensibiliser lan la jotee ak laaj réew mi. aywa le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam yàlla balaa ma ko yónni ci nit ñi. ala rasulillah xalal daa mel ne moom mooy oustaz gëm sa bopp. mooy oustaz gëm sa bopp. bu ñu neexee nous sommes dans un pays boo xam ne 95% de musulmans lañu donc am naa droit jël référence ci le prophète. dëgg la. ah ok dama ni le prophète yàlla ñëw la yónni ko ci nit ñi vrai ou faux nee na ko iqra demal nga jàngi wajalal sa bopp ba pare jékki-jékki ni ko xumul layli jugal guddi gi nga wajal sa bopp defaru ba pare ba jekk mu ni ko demal nga wax ak nit ñi demal nga defari penc mi. maanaam dafa am lu ancré woon ci xelu nit ñi ñu gëmal leen ni leen mënu leen a réussir tant que bokku leen fenn mënu leen a réussir tant que dugg leen nekk politique bi mënu leen a réussir tant que état bi jàpp ci wala maire jàpp ci loolu moo nekkoon ci bopp nit ñi maintenant pour nga changer loolu ci seen bopp c'est un discours nga leen di tenir mais doo yem ci discours mais ak parcours nit ñi. mais discours boobu ak parcours bi est-ce que impact bi yéen koy gis parce que bu ñu waxee rek. On a comme l'impression philosophie gëm sa bopp moom mooy ñii di politiciens yi li ñu fi def baaxul nañu leen fi jéem a déjjati am ñeneen ñu fi teg ngir mën a jëmale réew mi kanam. li ngeen bëgg non mais noonu la demee noonu c'est-à-dire en fait xam nga wax moom day leer rek moom bañ a leer c'est-à-dire philosophie gëm sa bopp mooy politiciens yi wala juróom-benn fukki at ak nangam ñu ngi yore réew mi doxul toujours les mêmes problèmes ñoom ñoo fi am léegi jot na nag ñu ñam leneen loolee mooy na ku nekk gëm boppam xam ni moom rek war naa mën a dugal loxoom ci lu defar réew mi bañ a xaar waaw léegi nag kon loolu dafay wane ni dafa mel ni yéen da ngeen jàpp ni ère politique yi dafa jeex du caagin nañu jàpp ni ère politique yi dafa jeex mais wax ma ban réew moo développé sukkandiku ci politique mais politique bu ñu ko tegee ci yoon lu baax la. waaw aywa xam nga tey am na ñoo xam ne bu ñu leen waxee politicien ngeen ñu mer te pourtant politique laa wax Cheikh Abdoulaye Dièye dafa am livre bu mu taalif mooy bàyyi Cheikh Bamba Dièye. tuddee ko l'action politique d'un musulman Cheikh Abdoulaye Dièye dafa dugg ci politique bi mu nekkee mag benn ndijaayam jaaxle ci loolu daal di koy bind bataaxal ni ko waa cheikh bi gis naa ni cheikhu murit nga bi ci des it ku am taalibe nga ku am diine nga ma gis ni da nga bàyyi ba nekk mag
nga soog a dugg ci politique loolu jaaxal ma lool. ma bëggoon nag bu ñu dajee réunion de famille nga wax ma lu tax nga dugg ci parce que man day suma sañoon doo ci dugg waaye nag xam naa ne yow lépp loo dugg am na lu tax nga dugg ci fu leer nga ko teg. Cheikh Abdoulaye Dièye taalif benn livre tuddee ko La Réponse et c'est sur l'action politique d'un musulman képp koo xam ne politique baaxul da ngay wax la neex rek dans la vie tout est politique. mu wax ci biir téere bi c'est que manière bi ñu koy defee Cheikh Abdoulaye Dièye wax ci biir téere bi daan ni le pays a échoué ñu ni ko lu tax nga ni le pays a échoué mu ni parce que là où on forme fa ñuy formé ñi nga xam ni ëllëg ñoom ñoo war a yori réew mi lañu fa bind dañu ni fii ku baax du fi dugg fii ku jub du fi dugg fii ku dul sàcc du fi dugg nee na ki nga xam ni ku baax la su jigéen ñi damay def politique nee na sa famille ñooy njëkk a nekk obstacle bi ñoo naan ko yow waroo def politique. mu ni bu fekkee koo xam ne ku versatile la mu ni ñii wax nañ dëgg naa toog mu ni par contre ki nga xam ni moo dàkk sàcc ci koñ ba dàkk faa tooñ dàkk faa wax lu dul dëgg. nee na moom su jugeen damay def politique nee na dañ koy tàcc. mais Omar Thioune muy l'erreur fondamentale du pays commence là. mais aussi Papa Thioune xam nga waxtu bi sax moo bariwul mais bu ñu ñëwee ci démarche bi nga wax léegi mais la manière boobu aussi ci laa bëgg ñu ñëw ak yow ndax tamit buñ la fi boo fi ñëwee teewal fi gëm sa bopp il faut ñu wax ci seen njiit gëm sa bopp manière boobu aussi ndax mën nañ ci gis changement bu ñu gisee exemple damay jox ay exemple rek ndax bu ñu xoolee jàngalekat yi en tout cas man Salma bi ma ñëwee Sen TV ba léegi dama fi fekk problème mu jàngalekat yi ñuy def seen show ma suñu gis Bougane Gueye Dany wax ci bu ñu gisee étudiants yi yàgg nañ am ay problème am na étudiants yu fi amoon ay choc seen i bët ñu ñàkk ci am ñoo xamante ne bàyyi nañ ma suñu gis Bougane wax ci bu ñu ñëwee ci wàllum ndox bi problème yàgg na am ma suñu ci dégg Bougane Gueye Dany ak yeneen tey bi mu demee ba soxla population bi bu jàng amee problème mu intervenir bu étudiants yi amee problème mu intervenir bu problème amee problème mu intervenir est-ce que loolu tamit du ñu gis démarche politiciens yi ndax jamono joojee duñ ne ma nekk fi woon duñ ne ma amul woon jot bi wala amul woon xaalis bu mu dimbalee étudiants yi ndax Bassirou Faye moo njëkkoon dem gisuñu ko ci donc loolu tamit parfois est-ce que du tey xelu nit ñi ñu ne Bougane démarche politiciens yi la yor ndax tey bi mu soxlaa askan wi si lay soog a intéressé wu ci seeni problème pour 2019 ñu sànnil ko carte wala parrainage bi ngeen am ay signature lu def waxu ay di ñàmbat Bougane bi muy def social yàgg na wala yàggul. man li ma la wax dégg nga ko man wóoruma ndax bi muy def social yàgg na mais dama la jox ay faits yoo xamante ne mënu ñu continuer di citer man it dama la wax loo xam ni lu am la ndax jàngalekat yi problème bi yàgg na am wala boobu da leen intéressé wul woon étudiants yi yàgg nañ am problème ma suñu leen fa gis ak leneen ak leneen exemple dama laaj président ma ne ko lu tax tey nga dugg ci mbir mi nga dugg il m'a donné un exemple boo xam ni c'est vrai dëgg la mu ne ma yàlla moo yónni Jibril ci benn dëkk mu ne ko soo demee dëkk sangam xisaabal ma ña fa nekk ñëpp alagal ña fa nekk ñëpp bi Jibril demee pour alag leen mu ñëw gis fa góor goo xam ni musul mooy yàlla la tax ñuy alag dëkk ba def ko Jibril dellu daal ni sunu borom xanaa dafa fàtte góor gi ba naan ma alagal waa dëkk bi Jibril ñëwee wax ko sunu borom mu ne ko kooku góor googu ngay wax nii moom musuma mooy kooku mooy jiitu ci mbugal mi xanaa loolu doy na waar Jibril comme ñoom li leen yàlla digal la ñuy def mu dem alag waa dëkk ba jiital kooku bi mu ñëwee borom bi di ko jox explication donte ni du c'est pas forcé mu ni ko wax nga dëgg kooku sama jaam bu baax la mais baax gi daf ko yemale ci boppam bi ci des li tax may alag waa réew ma mu yéeyu ci yàbbiwu ci te le prophète moo wax ni ku gis la nakar ci am réew. na nga jug nga dindi loolu da ngeen koy soog a xam léegi waaw balaa ngaa dem rek dafay baax tamit ñu leeral photo bi nga xamante ni rek ñu ngi ñu koy won léegi donc di photo bi day donc voilà dañuy gis Bougane mi nga xamante ni rek demoon na seeti enseignants yi donc pour seulement problème bi ngay wax. voilà bëggoon ñëw donc voilà. non li may wax leer na non li may wax dafa leer Myriam li may wax non Alaaji xaaral non buñ ñu wan ay photo que ni Salma pour li muy wax li may wax dafa leer dama ne enseignants yi yàgg nañu am problème fii ci réew mi ñu fekkee ko te Bougane mosuñu ko gis mu dem dox ci wala mu wax ci étudiant yàgg nañ ko fi rey wala étudiant am fi ay problème mosuñu gis Bougane mu dox ci wax ci ndox yàgg na am ci réew mi wala leneen ak leneen donc bi ñu bàyyee ba nga xamante ne présidentielle yi mu ngi jege si wala Bougane mu ngi waaj a annoncé Sénégalais yi candidature am ci lañ koy soog a gis loolu ko jege loolu ay 6 mois avant wala 1 an avant loo xamante ne peut-être dafay préparer wu candidature am ñu soog ko gis mu soog a dem di dugg ci loolu loolu lay laajte maanaam man sama question moom mooy comment faire pour convaincre les Sénégalais loolu seen question ndax question yi des bari bi ma joxe exemple kooku ma joxe exemple boobu joxe naa exemple bi wax naa ci loolu
Bougane tu as donné beaucoup d'exemples ngay wax ni lu tax def loon lii du def loon lii pour loolu soppeeku li la nakari ci am réew pour mu soppeeku ban station moo ci gën a gaaw pour nga faj loolu. acca ñu dem rek. yow la ñuy déglu ñu nekk président lu mu bëgg a dindi ci réew moom dañ vrai ou faux. n'est-ce pas gis nañu def nañu tuuru Sénégal 67000 kilomètres de route gis nañu li nit ñi jànkonteel moo waral programme bi. voilà léegi ci programme boobu sax la ñuy daal di dugg bon pour confirmer rek Salma. pour en fait éclairer lanterne Salma. en 2012 am na fi benn fondation Sen Action boo xamante ne taxawal nañ ko fii lu toll ci ay 1 milliard et quelque dugal nañu ko fii. am na ci ay 500 et quelques personnes yoo nga xamante ni dimbali nañu leen. et jusqu'à présent madame Dramé ak ki nga xamante ni moo di Mokhtar ci côté social boobu ñu ngi ci yëngatu. c'est vrai que ni lu mësta am bu amee. faw ñu laaj et on te comprend parce que loo mës a gis bu fekkente ne gis nga ko li nekk ci ginnaaw bu dee daf la raw. ñoom ils ont besoin d'expliquer aux Sénégalais non parce que man ngeen war a convaincre man personnellement c'est les Sénégalais ñoom ngeen war a convaincre. waaw defal naa c'est ça non ci ma ne li may wax Alaaji moom mooy du Salma ngeen war a convaincre mais li ma lay laaj ni am na ay Sénégalais yu toog di ñu seetaan ba yéen ngeen war ko convaincre donc il faut ngeen jël ko aussi objectivement que ni du Salma ngeen war a convaincre mais les Sénégalais moom ngeen war a convaincre jox leen ay explications yu leer li nga laaj am na Sénégalais yu bari yoo xamante ni ñu ngi koy laaj en fait pourquoi mais fukki poñ yi ak juróom-ñeent waaw d'accord loolu c'était moo tax ma ne c'était en 2012 instant boobu seen show commencé gul woon bon peut-être am na loo xamante ni bon mënoon na ko rëcc mais c'est tout à fait normal moom mu laaj loo nga xamante ni inquiétude Sénégalais yu ci bari la ñaar moo mën a am soit ngeen éclairer la lanterne des Sénégalais wala dara léegi li ci des mooy fukki poñ ak juróom-ñeent yéen ngeen jàpp ni ci ngeen mën a joyante réew mi di Sénégal fukki poñ ak ñeent yooyee est-ce que du doon bis repetita parce que mbooleem ñi fi mës a jaar bëgg a jiite réewum Sénégal indi nañu seen profession de foi bi maanaam seen bëgg-bëgg di ko jaawale ak programme xam nga ñu bari dañuy jaawale programme ak bëgg ak yéene boo nga xamante ne dañ ko am ngir joyante Sénégal gis nañ fi yoonu yokkute boo nga xamante ni après ay plan Sénégal émergent la mujjee ak nangam ak nangam mooy wane ni jubluwaay bañ ca tegoon nekkul loo xamante ni ñoom gis nañ ko moo tax ñu changer dem feneen yéen ci yan levier ngeen di sukkandiku ba seen 19 points yi ngeen mën ko jëfee ngir mu mën a jibbil Sénégal. xam nga bi laata ñuy def programme bii dama wax sànq ni dañu def 67000 kilomètres de route. maanaam tooguñu ci bureau rek daal ni non Sénégal dañoo bëgg a laaj Sénégal nañu bind programme tout ce qui est fait pour moi sans moi est fait contre moi nit ki li nga koy defal te boole woo ko ci dafa mel ni contre moom nga koy def c'est pour cela ñu def 67000 kilomètres de route ci la ñu soog a def lii. mais Macky Sall wër na fi Sénégal 2 ou 3 fois am non déglu rek wër na fi Sénégal 2 ou 3 fois def fi yoonu yokkute parce que gis na ni dans les coins les plus reculés du Sénégal amoon na ay jafe-jafe yéen def ngeen ko est-ce que erreur yi Macky Sall def ba yoonu yokkute boobee doxul yéen xam ngeen ko ba mën koo moytu ba ngeen xamante ni seen gëm sa bopp bi ak seen 19 points yi dina mën a antu. Ndiados li ñu xaatim fii lu mën a nekk la. lu mënta nekk amul il suffit nga gëm ko rek. absolument wax naa ko sànq mooy gëm-gëm bi lii mooy gëm sa bopp. mais est-ce que Macky Sall ak yoonu yokkuteem boobu wër Sénégal est-ce que wër Sénégal rek imprégné wu ci jafe-jafe yi Sénégalais yi am doy na ngir bëgg a jiite am réew. dama ni c'est des intellectuels ñu def tuuru Sénégal xam li Sénégalais yi di dund ñu jox leen programme bii vrai ou faux. Ndiados ñun dañ ñu boole ci dëkk yi gën a ndóol ci àdduna 25 pays. 15 pays yi ëpp njuuj njaay ci àdduna 1960 Tunisie Botswana Corée du Sud ñoo tolloon niveau de vie sur le plan économique et social tey pays yooyu yëpp romb nañu lan moo ko waral taxaw seetlu lay laaj coopération sud ñun daan nañu sax dimbali waa Corée du Sud vrai ou faux 84 85 dimbaluñu foon Éthiopie ci seen xiif bi. léegi yéen da ngeen am journée de parrainage. boo xamante ni da ngeen koy def lancement bi. ajjuma la suma juumul ah. yéen a ngi koy defee ci diwaanu Thiès choix Thiès duñu ko wax parce que diwaan la boo xamante ne mi ngi nekk ci réewum Sénégal mais ci lancement parrainage boobile seen objectif seen njiit nee na 500000 ba 1 million.
de signature moom la bëgg ba tey ma waxaat ci journée de lancement boobee ci lan la gëm sa bopp war a mën a sukkandiku ba convaincre Sénégalais bi ngir mu signal ko ba lim bi ngeen bëgg ngeen am ko. ci 19 points yi suñu programme maanaam bu mën nañ ci jël ay points peut-être ñu wax ci bu leen neexee xam nga am réew du infrastructure rek ci la ñuy sukkandiku ni jëm na kanam parce que infrastructure yi ngay defar budget buñ la votel la kon c'est normal nga def ko mais am réew ci ñent mën nañ ni ci lay sukkandiku ñu ni réew moom jëm na kanam domaine sécurité États-Unis seen sécurité duñ ci badine ñun dañu bëgg jëlee maanaam nombre 19000 hommes de tenue nga xam ni donc sénégalais bu nekk benn sénégalais pour 1600 hommes de tenue c'est trop ñu ni ñun ci diirub 4 ans dinañ jël 50 dinañ essayer am 50000 hommes de tenue nga xam ni au moins benn sénégalais bu nekk pour 500 au moins benn homme de tenue pour 500 sénégalais loolu jéego la booy def ci wàllu sécurité nga jóge fa nga ñëw ci wàllu santé am nañu gabu 4000 yoo xam ni ci ay médecins sages-femmes yoo xam ni ñu ngi chômé liggéeyuñu maintenant ñu wax ni parce que dañu dem dëkk bu ñuy wax Ndong commune arrondissement Darou Khoudoss boori Tivaouane la dëkk bi am na 103 ans amul courant amul ndox amul poste de santé ñu ne léegi bépp dëkk boo xam ni am na 5000 au moins nit yu fa dëkk plus ñu def fa ay centre de santé. dëkk ba nga nekk ci booru Diogo. te absolument te c'est possible mën na nekk c'est que li koy indi nag mooy li ñu indi ci deuxième point bi mooy réduction des dépenses de l'État. Pape ñu ngi lay gërëm di la sant li ñu war a mën a wax bëri na trop. jombul dañ koy kal beneen yoon. léegi mais en tout cas seen parrainage bi vendredi la. léegi parrainage bi vendredi la incha allah à Thiès ñu lancé suñu journée de parrainage yéen ñëpp dégg ngeen li waa gëm sa bopp bëgg mooy 500000 signatures parce que bu ñu amee 65000 rek duñu dem et puis c'est bien possible. donc ñuy lancé parrainage bi 500 000 signatures et plus ba 1 million ñu koy lancé à Thiès champ de course ce vendredi 14 incha allah à partir de 15h ñu ci woo waa gëm sa bopp yëpp di ci woo ñëpp ñu ñëw incha allah. rabi ba jël ngeen seen matuwaay comme gars yi dañ leen singili te balaa ñu leen di tëwliwaat comme ni ñu ko defee woon bee passé. jël ngeen seen i matuwaay. am na ku ñuy laaj ci mel noonu Bougane lu tax bu bëggee def lii ñu kii ko fa laay jeexalee. mais dama lay joxe exemple Ndiaye Dos jàpp ci nañ ko naka gars yi jàpp bu baax a baax gis nga Firawna musul bëgg boroom xam-xam jël contact ak peuple bi parce que boroom xam-xam bu jëlee contact ak peuple bi daf leen di yee te peuple bu yeewoo dafay xam fi muy teg tànkam doo teel leen mën a jariñoo léegi xam nga nu mu doon def boroom xam-xam bu ñëw mu orienté la ci palais bi ni ko jàngalal Moussa te xamul ni Moussa moom boroom xam-xam yi di jàngal kooku moo koy détrôné ji maa ngi ko jëlee ci làmmiñu Serigne Cheikh Al Maktoum sama soppe. ñu ngi lay gërëm di la sant. waaw Alaaji xam naa nag amoon na question yoo xamante ne sax mënoon na fi jàll. mais peut-être moom sax temps bi dafa gàtt. temps bi gàtt na. waar nga ñu xasaayit ci. non te am na yoo xamante ne sax dañ doon waaw te am na yoo xamante ne aussi comme ni ñuy comparer démarche politiciens yi ak démarche seen njiit Bougane Gueye Dany am na question yoo xamante ne aussi bëggoon na indi ay leeral parce que dañuy seetlu ne politiciens yi bu ñu nekkee à l'opposition li ñuy bañ bu ñu nekkee au pouvoir loolu la ñuy nangu am na doxalin yoo xamante ne peut-être am na ñu naan ba mu nekkee employé ak tay bi mu nekkee patron de presse c'est un acteur de développement. waaw li ma la wax xam nga dama def comparaison. donc comparaison n'est pas raison. mais li ma lay wax moom mooy. xam nga yow tey da ngay comparer. ndax tey yéen a ngi boole comparaison moom mooy da ngeen di ñëw ne yéen lii ngeen fi def lii la fi politiciens yi def moo tax ngeen bëgg ko fi teggi. donc fi ma doon waxee rek mooy ba tey ci confiance bi ñu ko war a jox naka lañ leen di convaincre ndax ay question la yoo xamante ne encore une fois sénégalais yi ñoom ñoo koy posé. ndax tey boo nekkee groupe des médias bari na luñ lay laaj man awma ci réponse bokk ma gëm sa bopp donc moo tax tey yéen boo leen toogee war a mën a leeral askan wi moo tax ma ne am na question yoo xamante ne peut-être Bougane tey mënoon na ñëw leeral ko mooy li ma la doon wax ne la politiciens yi bu ñu nekkee à l'opposition li ñuy kaas xam nga bu ñu yéegee moom la ñuy nangu chaque jour Alaaji nit ñi xanaa dañoo leen defal lavage de cerveau mu ngi mel ne tey am na ñoo xamante ne li ñuy wax moom mooy waaw mooy li Alaaji wax mu ngi mel ne tey Bougane ñëpp yëg nañ histoire am ak Sidi Lamine Niass ba mu fa nekkee da doon xeex wàllum syndicalisme te tey kër gi am na ñu ne sax ñëkk fi bëggoon yëkkati gisatuñ leen fi donc comparaison yooyu nit ñi di wax yu mu daan nangu ak tey yu mu doon bañ ndax yëfu nit la donc yooyu laa naan la am na question yu bëri yu bëggoon laaj donc yeneen démarche yu bëri yoo xamante ne peut-être est-ce que tey bu ñu ko joxoon réew mi li muy kaas
wala est-ce que du ko nangu donc yooyu yëpp question la yoo xamante ne nee naa la moom ci boppam bu fi taxawoon moom lañ koy laaj ndax moom moo am aptu tontu ci donc ñu lay jaajëfal bu baax a baax foofu la ñuy yemale première partie actualité yi dañuy dem jëli la page bi bu ñu dellu see daal di dugg ci deuxième partie bi. seen jus Amazon yi bëriwul suukar te neex lool te ngay naan di lekk say fruits jus Amazon moo leen di ñaanal weeru koor bu set. sama nenne mbégte ak bànneex laay àndal saa su ma lay toppatoo sa jëmm ji mooy cadeau bi ma gën a neex ci sama dund ba tax na duma tàyyi ci di la wutal li gën ci lépp Kleenex lépp lay naan gaaw a wow ba tooyaay du la sonal benn yoon am na élastique ci wet yi teg ci confortable lool ngir nga mën a féex di bouger ni mu la neexee guddi ak bëccëg. Kleenex, la douceur d'une maman. toppatoo bébé dina leen gën a neex ak lingette Kleenex yu bees yi Kleenex am na tamit shampoing ultra doux. Disponible chez Casino. Man, le soin des hommes d'action. Produit d'Uniparco Cosmétique. kooku moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Papa Thioune bu gëm sa bopp ñu koy jaajëfal bu baax a baax di dalal ki nga xamante ne rek moom mooy Fatou Thiam aussi ci plateau Sen Show di ko wax mu dal jàmm alaaji kon li ñuy waxtaanee rek moom mooy présidentielle 2019 fi mu ne nii moom moo marqué actualité yëpp bu ñu waxul parrainage wax leneen ak leneen mais lépp rek ci présidentielle 2019 la. voilà Fatou Thiam moom dafa am benn mouvement bu mu jute moom sax am na benn coalition boo xamante ne judd na barki démboo Ndiaye ci sa conférence de presse bi mouvement coalition boobu nu mu tudd. d'abord maa ngi leen di nuyu Salma ak Myriam di la nuyu grand di kontaan ci ni ngeen ma dalal dañu créer benn mouvement boo xamante ni ay anciens yu nekkoon UJTL la ñi nekkoon MEL ñi nekkoon UCS ñi nekkoon Rewmi ñi nekkoon Bokk Gis Gis ñoo xamante ni daal ñu ngi jógee ci parti yoo xamante ni d'obédience libérale la ñu teg ko àjjuma bii ñu weesu mouvement boobu nekk mouvement boo xamante ni dañ ko teg pour jàppale président Macky Sall. pour jàppale président Macky Sall mais bu dégloo la quasi-totalité des Sénégalais rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi jóge léegi dañu jàpp ne la ñu doon xaar ci président Macky Sall véritablement doontul loo xamante ni gis nañu ko mu mel ni quelque part am na benn manque de volonté politique wala benn trahison boo xamante ni dafa am entre le président ak une partie de la population sénégalaise. xam nga kuy sëlëm sa wujju moom doo set. mais boo duggee ci dëkk bi dugg ci gox-goxaat bi yàlla dafa dogal ni ñun dañu nekk Dakar mais dëkkuñu Dakar Ndar nañu dëkk dañuy romb dëkk yu bari ñu ñuy woowee àll bi ñun dañuy woowee waa àll bi mais boo xoolee ak PUDC rek ak PUMA nga xam ne lu bari def nañ ko même Dakar gii ñuy wax lu bari soo xoolee seen infrastructure dégg naa ko fi jógee ne infrastructure réew mais am na solo ci réew donc infrastructure yu bari daf ko def yoo xamante ni sénégalais yi gis nañ seen bopp. yoo xamante ni amal na njëriñ askan wi parce que bi ñu jàppoon ni réew mi doxul dañoo amoon matu taxaw wax ko donc bu ñu jàppee ni réew mi ñu ngi koy teg ci rampe émergence ñu ngi koy teg ci loo xamante ni xëy na économie mën nañ ko relever jàpp naa ne war nañ am ngoro itam wax ko. voilà léegi gis nañu ni ci parti démocratique sénégalais fa nga jóge coow li bari na fa loolu mu mel ni libéraux yi jëf ji coow ji moo à chaque fois moom moo koy dominer est-ce que du jox raison ñi jàpp ne waa parti démocratique waa les libéraux ñëpp laay wax quoi du ma ne waa parti démocratique sénégalais rek les libéraux quelque part seen politique dafa gauche mënul développer am réew. mais bu mënul woon développer am réew. 12 ans nañ fi def am na ñu fi def juróom fukki at li fi libéraux yi def ñu fi def juróom fukki at defuñu ko xam nga lan la ñu war a def
libéraux yi commencé nañu ak Ablaye Wade pendant 12 ans ñu gis ni am na jéego yu mu def am na effort yoo xamante ni def na ko ba nga xamante ni dëkk bi mën nañu wax ñu ngi doon nekk un pays de gente pays boo xamante ni dafa exemplaire ci benn côté. donc dañuy ñaan yàlla kay libéraux yi continuer yor ko comme ni mu ko sabab la woon pendant 5 ans ba nga xamante ni mbébét bi ñu am ñu def ko exemple bu ma lay jëkk jox rek ci affaire libéraux yeeg ñeneen ñi mairie de Dakar bi ko libéral yoree muy Pape Diop lam fa def. keneen ki ñëw yor ko nekkul libéral deful xaaj ba bu jëloon sax chantier yi nga xamante ne Pape Diop en tant que libéral commencé woon na ko mu yeggale ko bu boobaa sax ñu ne am na lu mu def. mais Khalifa Sall moo déjà engorgé Dakar. non danga may non. non Khalifa Sall moo déjà engorgé Dakar. Dos Fatou Thiam Dos. waaw libéraux yi Pape Diop bi mu ñëwee la lampe yi di tàkk Dakar si nañuy wax ni Dakar ràññ bi mu ñëwee si nañ commencé ti pavé Pape Diop li mu fi defoon bu ñu ko continué woon Dakar dootoo gisati benn koñ bu am suuf. mais loolu ba léegi Khalifa mi ngi ci. li ci ëpp li ñuy def mooy le lait à l'école. loolu da nga ko xeeb. mais bu fekkoon ni li budget bi ñu wax moom nañ ko si def buñ ko si defoon ngeen baal ma kon xale yi xanaa kon si couche nañuy dëkk non mais loo xamante ni lait à l'école boo xamante ni chaque semaine la nañuy ñëw jox xale yi meew ñu naan man pour man am na yoo xamante ni moo gën a nekk priorité. Ndar gi nga bàyyeekoo nag maire bi fi mu ne nii moom mu ngi def. ah mi ngi jéem. deful dara ndara gën a tilim ci dëkk ndara gën a tilim ci dëkk deful dara ndox mi ñu ko dénk sax mënu koo gérer. Fatou Thiam da ngeen ma invité da ngeen may dégg Ndar man fi ma dëkk muy Langue de Barbarie déjà dégg ngeen y a même pas 15 jours génn nañ fi 16 milliards de budget pour def digue de protection boobu. ndox mi nangu na kër yi. voilà dëkk Gendar laa dëkk Dos. man ndox mi nangu na kër xam naa ne Gendar nga dëkk gi bokk na si lu ñu nangu kon. gënoo leen ma xam li may wax parce que dama ko dund. ña fa jógee li ci ëpp budul samay tante samay nijaay nañu budul samay rak samay mag nañu donc xam naa ko mais dama ni matul 15 jours génn nañu 16 milliards yoo xamante ne pour digue de protection bi la loolu ku deful dara doo ko fa def bi ñu amee problème Mauritanie 89 amoon na fi c'est pas la première fois problème Sénégal Macron mi fi ñëw itam am na ay koppar yu ñu fi waxoon koppar yooyu bu ñu waxee dellu si waat nañu 16 milliards même pas matul 15 jours y a un problème qui se pose kon suñu xaalis ñu koy passer te diwaan Ndar mënta baax mais 16 milliards banque mondiale la waaw non mais lu jiitu loolu. Macron bi mu fi ñëwee am na xaalis bu mu ñëwee dugal nañ ko fi pour defar digue de protection. en tout cas digue de protection bi dañu commencé woon affaire bi yàqu commencé woon na. xaalis sunu xaalis géej gi nangu ko déglu ma rek sunu xaalis yi commencé waaw bu ñu jógee Ndar sax ndax Ndar sax taxul woon ñu invité la. non nañ ko bàyyi mu yeggalee dama ni dama commencé woon ma ne lu mu 89 événement Mauritanie amoon na fi ay doomu Ndar sonnoon ca. ay doomu Ndar dee woon ca te kenn jàppalewu leen woon ci dara tour nañ leen wutaloon muy rapatrier événement Mauritanie amaat na ñu jóg taxaw dem jëli doomu Ndar ya fa nekk dem jëli doomu Gendar ya fa nekk indi leen. loolu waree jàppale leen du am na ñoo xam ne xam nañ seen wareef te defuñu ko. waaw mais loolu waree ñu jàppale leen taxawu leen indi leen jël ay moyens jox ka seeni famille. ñu ne déet na waaye ñu ne si napp ngeen di liggéey dañ leen di subventionner li nga xamante ne mooy seen matériel de pêche. voilà loolu dinañ ci ñëw dañuy ñëw ci Fatou Thiam ndax nee na ku gis ne doxul nga am ngoru wax ko bu doxee da ngay am ne ngoru dox na Fatou Thiam lan moo doxul woon te tey muy dox changement bi lan la. bëri na comme lan. li ci jëkk mooy dañ doon wax naan réew mi doxul ndaxte Macky Sall def fi dara Macky ngi def jàpp naa ni. soo duggee ci réew mi ci gox-goxaat yi di nga gis ni Macky ngi def bu baax a baax te loolu du loo xamante ni dañ koy wax mais loolu mën a dut baaraam la. pourquoi à chaque fois gox-goxaan yi la ñuy wax ndax gis nañ ne bañ fi waxee machine radio chimiothérapie ba léegi dégguñu ne machine ñëw na c'est man mi di wax toog naa 3 mois yoo xamante ne aw ma ndox dama koy jënd leneen ak leneen ñu ngi koy dund muy metti malade yi ñu ngi jël ay infection nosocomiale plateau technique yi baaxul ci hôpitaux yi ñu koy fréquenter tous les jours bu ñu waxee nit ñi dañoo subventionné insuffisance rénale yi parfois boo commencé rappel 2015 ngay commencé di rappel di recruter ñu bëri dee nañ. amuñu benn couverture donc lan moo xew Ndar. barki Dembo Ndiaye nañ fay indi machine pour insuffisance rénale xam nga man nag def ma médecine. man chimiothérapie laa wax. xaaral ma wax la rek exemple la lay jox. peut-être moom yow da nga def médecine bi ñu joxoon jeex na de ba léegi gisuñu ko. mais yow da nga def médecine mais man lu ma mën a wax mooy mais Fatou Thiam nag réew mi yëpp la ñuy waxtaanee di li doxul yëpp dañuy am waru tudd ko di. mais xam nga yow da nga def médecine man defuma médecine. mais dama ni barki Dembo Ndiaye indi nañu Ndar machine boo xamante ni foog naa pour insuffisance rénale la su ma juumul yóbbu fa machine boo xamante ni
pour fàtte naa sax loolu lu mu tuddati balade bi. voilà ok donc am na loo xamante ni xëy na mën nañ si defaat yeneen jéego parce que du lépp nañuy matale mais nañu nangu ni am na ay efforts yu ñuy def te am na jéego yoo xamante ni ñu ngi koy teg. pour voilà léegi nangul nañu leen ni am na effort yu ngeen def nangul nañu leen ni yéen ñi fekki Macky Sall am nga ay jéego yoo nga xamante ni ànd ngeen ak Macky Sall def ko mais bu ñu déggee Fatou Thiam mu wax boo xamante ni c'est grave que ni Sonko ay islamistes ñoo koy financé wax la bu ngeen jël à la légère nii mais lu grave la à la limite. la ñu doon toppee Imam Ndaw war nañ la ko mën a toppee yow fan nga sukkandiku ba wax Sonko wax ju rëy jooju. buñ ma toppee ci wax jooju war nañ topp Sonko ci wax yu bëri ci saaga yu bëri. Sonko wax la yow président de la république. dama ni man suñ ma waaw ndegu moom mi nekkul président nañ ma war a mën toppee dara asatuma ak moom mi saaga président offense à chef d'état dafa am. mais moom li muy wax fu leer la ko teg man li ma wax dama ni te dama koy répété waat for nañ ci weewu bëy. yooyu bay de wax ju leerul la. déglu ma rek kon yaa ngi rectifié. mësuma rectifié nii laa ko waxee woon xoolaatal image yi dañ ne for nañ sax si wewu bay ni Sonko dafa lënkaloog ay Samba Boy yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa réew muy ay Serigne Touba Maam Alaaji Malick nawloowu ñu leen weguñu leen dem nañ sa ba wax ni ñooñu ñoo koy financé muy ay lobby islamiste li ma wax ragalu ma ko dama koy répété waat ci télé laa nekk. am na sax ñu naan partem bi narul woon tudd Pastef parti des islamistes du Sénégal mais dem na ba xam ni xëy na su ko defee ñu bëri dinañ comprendre fañ jëm lii laa wax te répété waat naa ko foog naa ni aw ma lu ma ciy dawal. waaw Alaaji mu waxaat léegi ne dafa ñëw pour jàppale le président de la République donc ñun bu ñuy dégg politique yi sax lu bëri duñ leen dégg ñu ne dama dem ci gouvernement bi pour jàppale askan wi maanaam lii laa fa dem lii laa fa mën a jariñ wala yi projet la am wala lii laay mën a jàppale sénégalais yi mais xañ na dañoo jàpp ne rek jàppale président mooy jàppale sénégalais yi Fatou Thiam ci naka nga mën a jàppale sénégalais yi ci yan compétence. parce que boo nee président Macky Sall wax nga sénégalais yi. loolu laa wax léegi dama ne peut-être loolu ngeen jàpp wax nga askan wi mais ci donc boo jàppalee président Macky Sall. nan ngay jàppale président yan programme nga indi ci yan compétence ci nan la sénégalais di sénégalais yi maanaam yow nan ngay demee liggéey Sénégal ñu gis benn développement wala lu doxul woon nga doxal ko déjà soo xoolee liñ koy jëkk def mooy lu bëri xëy na dañ ko doon nëbb mun naa joxe exemple yu bëri. waaw ñu ngi lay déglu. ci wàllu fu ma dëkk wàllu napp gi yu bëri dañ ko si doon nëbb di naan ko nii la demee nee la demee am nañu peut-être occasion di ko gis. suñ ko gisee dinañ ni ko kat demewul noonu nii ak nii la demee pour rétablir la vérité. nii ak nii la demee. buñ ci taxawee woon nii ak nii xëy na dina am loo xamante ni population bi dinañ sentir seen bopp. dinañ sentir seen bopp parce que booy ànd ak nit itam da ngeen di weccoo xalaat booy ànd ak nit da ngeen di waxtaan pour li nga xamante ne mooy seen objectif muy suqali askan wi ngeen mën ko atteindre. bu weesoo conseil yi ci nan nga koy jàppale. wàcc ci base bi. xeex pare na ko. mu dem deuxième mandat ba li nga xamante ni moom la mbébét ngir Sénégal jëm ci kanam ngir Sénégal émergent dina ko mën a yeggal. mais bala moo ñëw man ci yow laa jëm sax ndax damay gis li ñuy tuddee transhumance ñu bëri man du ma dégg koo xamante ne damay jël exemple duñ ne mbay mi moo doxul moo tax ñu jëlee ko ci libéraux yi indi ko fii pour mu liggéey trouver solution ci mbay mi wala ñu ne ndox mi moo doxul dañ ko jëlee ci libéraux yi parce que xam-xamam moom moo wàcc fa wala ay compétence am moom moo toll foofu heure bu ñu déggee ko transhumé rek da ngay ñëw waxu base reconduire le président de la République mais pourquoi parce que suñ ko reconduire lu mënuñu ko wala yéen amoo leen beneen compétence boo leen ko mën a jàppalee ci wàllu boobu si am na ñoo xamante ni jox nañ leen matuwaay yi nga xamante ni mun nañu indi seen mën nañu indi seen apport ci seen expertise seen expérience donc yow tey mënoo ma citer benn domaine boo xamante ne am na rëq-rëq nga ne ma fii kat dinaa fi def lii ak lii ak lii pour jàppalee ko le président wala non xam nga lu tax day fekk ñu jox la moyen donc daal ni nga koy jàppale mooy xalamal ko ci plateau yi. dem ci base yi kenn yàlla dafa dogal loolu. fi mu ne nii moom Macky Sall moom lépp du ma ko xalamal su defee leneen li nga xamante ni dëppoowul ak li ma ànd ak moom damay taxawaat am sañ-sañu ci télé bi wax ko. voilà léegi ci parrainage bi gis nañu ni am na yenn ci ay jafe-jafe yoo nga xamante ni am na ci du franc jeu moom moo ci am opposition bi parti démocratique sénégalais ba nga jógee bokk gis-gis bon Modou Diagne Fada sax yéen ànd ngeen léegi dem fekk ji président Macky Sall mais bëri na ci ñoo nga xamante ni ci kujje gi dañu ni parrainage bi dafa ñëw ci waxtu woo nga xamante ne kenn xaaru ko woon on a comme l'impression que ni Macky Sall dafa am lu mu ragal te parrainage boobee yow est-ce que jàpp nga ni Sénégal am na démocratie bu mature boo nga xamante ni mën nañ fi dugal parrainage citoyen. parrainage nekkul woon loo xamante ni bees la. non parrainage citoyen.
boo xamante ni ci parti politique la jëm. du lu bees mais parti politique ñii naan duñu ay parti politique ñu mais dañuy politique la mënoo di na ngay yootu réew mi mënoo di da ngay waxal askan wi ba pare di politique gis nga àdduna booy judd sax politique la da ngay politique ba génn booy dund da ngay politique ba gérer sa dund ñii wax naan duñu politique ak politiciens nañu la fa génn ñoom ñoo gën a nekk ay politiciens ñëpp c'est des politiciens déguisés mais dinañ au fur et à mesure ñuy dem dinañ dem ba masque yëpp tombé gis nga parrainage bi xam nga lan moo ci am ñoo xamante ni xam nañ ne seen kër sax mënuñu fa parrainer 10 personnes. si am ñoo xamante ni xam nañ ne parrainage bi dina tax dootuñu mënati négocier suñu demee élection ñu am as tuut ñu ne xaaral ñu dem waxtaan ak njiitu réew mi comme ça ñu ne dañ koy sottil li ñu am wala xaaral ñu dem waxtaan ak kii raw comme ça ñu sottil ku li ñu am ñu négocier ay poste parrainage day tax ni loolu yëpp day dakk marchandage boobu day dakk parce que finalement day mel ni dañuy arnaquer sénégalais yi moo tax parrainage pour man loi boo xamante ni la dafa baax te dafa jotoon ñu def ko pour changer waat tuuti parce que il faut ñu rationaliser parti politique bi golo gu jóg rek. mais rationaliser parti politique est-ce que ci amul ci genn anam gu ñu mën def ni mun naa doon njiitu réew mi te yow leer na la sa kër sax mënoo ko maîtriser bay maîtriser sénégalais yi. il faut loolu mais kon loolu moo tax yéen bu ngeen créer mouvement ngeen dem xam seen bopp xam ne cuuj day xam lekkam moo tax ngeen dem di jàppale ji nekk ay faiseur de roi. mais faiseur de roi am na ñoo xamante ni yàgg nañ ko fay def ñoo xamante ni ñun boobu ñun seen judd suñu nopp mag na suñuy nopp te mësuñu jiite réew wala ñu ne candidat ne ay faiseur de roi. mais est-ce que ñu am nañu ambition. fii kuy def politique kuy def leneen yow mii sax da ngay am ambition àdduna nit ku nite da ngay am ambition. yaa ngay wax léegi nga ni ma si sa biir wax nga may wax waxu parti démocratique sénégalais ak seen parrainage xam nga lan moo gën a bon ci àddina nga jàppee sénégalais yi pour des demeurés yow xam nga ni kii nga ni moom ngay def moom ngay parrainer mënul nekk candidat xam nga ni mënoo jël fantôme wala un candidat virtuel nga jël say feuille di dugg ci àll bi di wax ak askan wi naan leen signé leen fii ngeen parrainer kii loolu c'est à la limite insulter l'intelligence des Sénégalais ñoom dañu war a am courage am seen sañ-sañ jël seen courage à deux mains wut seen candidat boo xamante ni moo ëllëg moom mooy taxawal waa PDS. voilà léeg-léeg kon yow parrainage bi daal jàpp nga ni anam gi ñu koy defee baax na mais itam guéguerre bi nga xamante ni indi na ko au sein de la coalition Benno Bokk Yaakaar ndax dafa mel ni course de vitesse la ku nekk dafa bëgg a wane boppam mu indi benn cacophonie boo xamante ni tax na réew mi léegi dara doxul. ban cacophonie moo tax réew mi doxul. non mais ñu ci tey. bureau boo dem doo fekk nit waaw non xaaral. non bureau boo dem doo fekk nit boo doon lijjanti benn këyit bureau boo dem doo fekk nit. dos dama ni xanaa kon yéen seen lii doxatul ndax seen président. ñun privé lañu non ça gëm sa bopp n'a rien à voir ak groupe des médias. ça n'a rien à voir ak groupe des médias. dama lay wax parce que seen président itam. mais ça n'a président bi moom amul benn influence dans le travail bi ñu def ñun. dos yow tamit bu ma la laal mais amul benn influence. kon ce qui veut dire que ni kon yéen seen lii doxatul parce que moom tamit mooy directeur général quoi qu'on puisse dire te mi ngi dem di lijjanti ay affaire parrainage. dañuy wax dëgg non Massamba Mbaye mooy directeur général. ku si mën di bokk daal xaw ma kon mais daal seen jiit ki leen jiite te di seen kilifa mi ngi dem lijjanti affaire parrainage am gis nga ni ko Benno Bokk Yaakaar di lijjante noonu la ko opposition bi di lijjante noonu la ko Massamba ak Mademba di lijjante il faut pas aussi que ni Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy mouvance présidentielle que ni lu bon lu nekk dañ koy mais ñoom c'est que dañ reyante bi ñuy reyante seen biir ak achat de conscience yi nga xamante ne naan Touba Mbacké démb rek am na ko taxaw fi wax ni 50 000 francs la Abdoulaye Ka di joxe ñun ñu ngi def parrainage à Saint-Louis amul achat de conscience da ngay dem waxtaan ak population bi ñu xam ni kii moo ñu arrangé ñu signer seen parrainage kuy def achat de conscience loolu c'est une vieille tradition sa business la ayca ñu ngi lay gërëm di la sant Fatou Thiam maa ngi leen di gërëm di leen sant si dalal bi on day xuloo rek ah non déedéet Fatou Thiam ak mën a xuloo ayca Alaaji Fatou Thiam lañ doon dalal ci deuxième partie actualité yi ñu koy remercier bu baax a baax donc Myriam foofu rek la ñuy tëjee actualité Alaaji ma bàyyi la nga tàggoo waa jaayef dëgg jàmm balti nekk jàmm ci kàttanu suñu borom nga xamante ni mooy El Hadj Mouhamadou Ndiaye Dos ak gan yi nga xamante ni rek àndoon na ak ñoom ci wàllum actualité dañuy dem rek jëli la page publicitaire dellu si waat waaw balaa Alaaji wàcc sax nag dama ko fàtte ndax bukki bi ko fi màttoon dafa maa xaw a màtt fan yi moom Alaaji maa ngi la koy wax donc am na ñoo xamante ne ñoom Fatou Thiam ñu ngi ci parrainage bi ñun ñu ngi ci seen show bi mais am na ñoo xamante ne aussi ñu ngi ci Facebook bi di mbubbawoo turu jàmbur yi may jéggalu nag ci képp koo xamante ne rek jot naa wax ak yow wala moom jot na yóbbu sa xaalis di fàttali ne man aw ma messenger kenn waxut ak man ci Facebook nit nan la mën a waxee ak man ma def sama publication nga commenté ko ma tontu la mais aw ma messenger waxuma ak kenn yoruma aussi
aussi ay orphelinat wala ay orphelins yoo xamante ne man maa ngi leen di dimbali donc may jéggalu bu baax a baax képp koo xamante ne nit mu ngi wax ak yow ci Facebook bi def sama photo def sama tur ne Salma DK mu ngi lay ñaan xaalis di la jox ay numéro de téléphone ñaanuma kenn yónniwuma kenn wutuma ci kenn ndimbal ndax yoruma ay orphelin yoruma ay orphelinat yoo xamante ne war naa leen a dimbali ma ciy jéggalu nag bu baax waaye dama ci yoon ndaw si daal yóbbu ko ci yoon man ba ma fi dalee ma wax ko fii ci télé bi wax ko ci rajo bi affaire bi të Alaaji bëgguma ci woon demal ko ci yoon non dama dem brigade de recherche ñu ne ko ciix jàpp woo ma jàkkaarloo ak moom mu naan ay kii xaw ma ko nanga ma ne ko bilaay di nga dee ci kaso ñaari ati kaso lañ ko tëj Alaaji xam nga man à part amul sax ma dem te ñëw kenn gisuma mooy wax ci leneen ñoom Myriam a ngi nii samay seede lañ yàgg nañ ma wax ko ci télé bi wala demal ci yoon mosuma ko def mais dama jël sama téléphone pour woo ko waxtaan ak moom ci njëkk ak teranga laaj ko lu waral muy def lii mu ne ma c'est moi la police sama papa policier la dara duma ci fekk lii nag la ma tontu bu fekkente ne nag réew mi am na yoon après dinañ xam seen jus Amazon yi bëriwul suukar te neex lool te ngay naan di lekk say fruits jus Amazon moo leen di ñaanal weeru koor bu set. Mes journées sont très mouvementées, alors il me faut un partenaire avec beaucoup d'assurance. Mon choix, c'est Intimax. Intimax, une serviette fine au voile micro-perforée et ultra absorbante. Intimax est conçu avec un gel qui capte et neutralise les odeurs. Avec Intimax, bougez en toute liberté. Intimax existe aussi en gel intime et protège slip. waaye yow daal Malick saa yoo wootee rek affaire xaalis ngay wax mais yow sax yaa ngi sax carte bancaire joni joni xaaral ma recharger la ko léegi nii. ma jaaxal heure bi guddi na noo mën a defee ay virement. xamoo ne ak sa carte bancaire visa bu joni joni mën nga recharger ci bépp point joni joni wala ak sa application vite fait fu la neex foo mënti nekk carte visa international la. da nga koy recharger fii ci Sénégal jëfandikoo ko fépp ci biir àddina bi yaa xam da ngay retirer xaalis mbaa fay say achat ak sa carte man mii noonu laa defal samay xale étudiants yi nekk Canada ak France te it bu may tukki itam sama carte dong moo may topp duma voyager xaalis moom laay fayee amu ci benn coono. xam nga ni si dafa war a dem jàngi Maroc moom kay carte joni joni laa koy wutal di ko charger. ma ne la carte joni joni kay. moo gaaw ci faj soxla bitim réew ak fii ci biir réew te nag soxlawul ubbi compte banque point vite fait boo dem sa dentité rek ngay wone ñu jaay la ko. papa alhamdulilah papier yëpp c'est ok. alhamdulilah yow kay fi mu ne carte joni joni rek kala manqué. carte bancaire joni joni mën naa koo am ci bépp point joni joni fépp ci Sénégal mën koo jëriñoo fépp ci àdduna bi. joni joni soxla bu teew moo ci gaaw. ñu dugg ci deuxième partie Sen Show yeggale ki nga xamante ni rek mooy Bintou Kane ak Ourey Fall ñu ñëw léegi ci plateau Sen Show Salma kon dañ leen di nuyu bu baax a baax dalal leen jàmm ci plateau bi Bintou ma koy njëkkee ci yow. voilà ma leen di nuyu aussi di nuyu téléspectateurs yëpp. ayca donc Bintou bu joxee tamit dafay daal di jox rek ki nga xamante ni mooy Ourey Fall Miss Droits et Devoirs Bintou Ourey ñu di la nuyu dalal la jàmm ci plateau Sen Show. dañuy seetaan mbégte comme d'habitude ñëw fi ngir droits et devoirs. ay ca bi ci kanam tuuti lay doon waaye léegi-léegi li ñuy def rek dañuy daal di dem fi nga xamante ni mooy ci wàllum wër gi yaram ànd ak Bintou Kane léegi-léegi lay doon. Bintou tey na nga nar a ñëw ci fruits et légumes yi nga xamante ni kenn waru koo xolli donc mu nekk sujet bi nga xamante ni tey moom nga nar a waxtaanee kon dañ lay delloo kàddu gi rek. waaw Myriam comme nu nga ko waxee noonu la donc recommandation internationale yëpp xamle nañ ko nit ñi aussi ànd ci que légumes et fruits dafa bokk ci loo xam ne dafay participer ci suñu wàllu wér-gu-yaram ndax nekk na loo xam ne daf ñuy indil ay ferñeent yoo xam ne soit suñ organisme daf koy produire mu yokk ko wala yoo xam ne sax suñ organisme du ko produire mu
mu indil ñu ko recommandation yi aussi di fàttali ni que tout le temps fruit wala légume du faj benn feebar mais dafay favoriser wala muy prévenir yenn feebar yi mais amul benn boo xam ne dafay faj feebar wala benn boo xam ne dafay maye yaram wala day wàññi yaram il faut toujours éviter les excès pour yaram bi et puis day favoriser rek tane bi wala prévention bi comme nuñ ko tàmm di waxee donc par rapport à ça jàngat daf ci am benn étude aussi am ci étude française menée par l'Institut national de la santé et la recherche médicale ak benn étude aussi boo xam ne étude canadienne la donc dañu wax lu bari ci légumes wala fruits yi nga xam ne nit ñi dañ koy lekk mais di taamu xolli bi alors bi ñu defee loolu dañu énumérer quelques fruits et légumes yoo xam ne nit ñi dañ ko tàmm xolli te nekkul loo xam ne gën na donc yi ñu énumérer la première chose mooy pomme bi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di lekk ñu ci bëri sax am nañu culture ne balaa ñuy tëdd dañuy lekk pomme parce que dafay dindi cholestérol donc ñu bëri am nañ culture boobu noonu donc pomme rouge pomme verte pomme boo munti am en tout cas xolli bi gënul jàngat bi dafa wax ni que nit ki daf ko war a lekk directement lekk ko directement parce que dafa am ay ferñeent yu bëri yu ñuy noté ci pomme surtout ci xollit bi lañ koy gën a noté lu ci mel ni triterpène ak lu ci mel ni quercétine donc mu nekk ñaari antioxydants yoo xam ne très puissant ñu koy noté surtout ci xeex mauvais cholestérol bi nga xam ne nit ñi dañ koy am ci seen deret bi donc mu nekk loo xam ne déjà wàññi ko xolli bi boo ko xollee da ngay perdre ñaari ferñeent yooyu noonu et puis beneen affaire bi nga xam ne aussi ñaari ferñeent yooyu dañ koy indi ci organisme mooy lutter prévenir en tout cas lépp loo xam ne crise d'asthme la et puis lépp loo xam ne maladie cardiovasculaire la ba ñaari ferñeent yooyu sax dañu nekk ay ferñeent yoo xam ne dañ koy retrouver ci ci garab yu ngay xam ne day faj feebaru xol donc la deuxième chose mooy kiwi aussi mu nekk benn fruit boo xam ne xollit bi dañ ciy retrouver ferñeent bu bëree bëri mais dafa nekk xollit boo xam ne neexut a lekk parce que dafa ñagas donc mais jàngat yi xamle nañ ni que am na ay ferñeent yoo si retrouver en tout cas nutriments yoo xam ne yoo si retrouver doo ko sax retrouver ci biir kiwi bi donc mu nekk loo xam ne xamle nañ ko pêche aussi mu nekk beneen fruit boo xam ne ñu bëri dañ koy xolli donc lekk pêche ak xollit bi nekk na loo xam ne di nga profiter si bienfait xollit bi ferñeent yu nga xam ne da nga ko si retrouver mais di nga profiter aussi ci chair bi donc bu fekkee nag da nga koy togg def ko confiture wala nga koy def ay tarte boobu permettre nañ nit ki xolli ko mais bu dee da nga koy lekk noonu c'est mieux nga lekk ko sans xollit yi mango aussi mu nekk fruit boo xam ne très connu des Sénégalais nekk na loo xam ne aussi dañ koy faral di xolli jàngat bi wane ni que aussi mango particulièrement am na ferñeent ci xollit bi mais juste après xollit bi rek ferñeent yu bëri foofu la nekk balaa ngay dugg ci chair bi donc bu fekkente ne da nga ko xolli da ngay xolli waale bienfait yu nga xam ne moo nekk juste après la peau moo tax jàngat yi di wane ni que aussi bañ ko xolli nekk na loo xam ne moo gën poire aussi nit ñi am habitude xolli ko poire nekk loo xam ne jàngat yi à l'unanimité dañu wane ni que ennemi cancer la parce que dafa nekk loo xam ne masse tumorale bi daf koy wàññi bu ko nit ki di lekk tout le temps donc xollit bi aussi nekk na loo xam ne ci la ñuy gën a retrouver yenn antioxydants yi en tout cas et concombre bi aussi jàngat yi xam le ni que bienfait yu nga xam ne dañ koy noter ci concombre yëpp dafa nekk ci xollit bi mais dafa nekk ci pépins yi doom yi nga xam ne concombre bi aussi daf ko am alors nit ñi bu ñuy lekk concombre xollit bi la ñuy dindi pépins yi donc lii des ci concombre bi am na ay valeurs nutritionnelles mais li nga xam ne dindi nañ ko moo ëpp valeur nutritionnelle et puis leneen loo xam ne xamle nañ ko aussi muy pomme de terre
pomme de terre aussi ñu bëri dañ koy xolli alors que pomme de terre richesse bi yëpp mu ngi ci xollit bi ak juste li nga xam ne surface bi tegu juste ci xollit bi donc boo ko xollee aussi da ngay perdre bienfait yooyu noonu et puis beneen boo xam ne jàngat yi xamle nañ ko mu nekk aubergine sax culturellement tàmmuñu di ko xolli tomate aussi tàmmuñu di ko xolli mais boo koy xolli rek dugal ko ci ndox buy bax pendant 10 secondes comme ça boo koy xollit bi kese ngay am mais boo ko xollee te baxaloo ko dugaloo ko ci ndox bu tàng en tout cas dafay nekk loo xam ne rek da ngay perdre bienfait yi parce que moom xollit bi ak juste lu nekk ci watu xollit bi ñoo ànd carotte bi la même chose caroténoïde bi nga xam ne da nga ko ciy retrouver bu bëree bëri ci xollit bi la nekk ak juste surface bu nekk après xollit bi yooyu yëpp mu nekk loo xam ne jàngat bi xamle na ko sans oublier betterave aussi mu nekk loo xam ne très riche particulièrement sa peau très riche en vitamines